asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu tey jeudi le 5 septembre 2024 ma leen di dëgtal nag tey ma ñëwaat si beneen numéro boo xamante ni bu doy waar muy poti bi laa leen bëgg a dëgtal poti bi xool leen poti bi si suuf ba si kaw fil yi nga xamante ni tey ñoo jaar si poti bi mu def direct si obtention bee ngeen di seen mais poti bi xool leen taat bi da ngeen di xool taat bi du loo xamante ni dañ leen koy nettalil xool leen film bi bu baax a baax taatu poti bi ak poti bi si kaw lim yenu si ay fil nga xamante ni direct si obtention bi la jëm def na 1 an et demi poti bi mu ngi nii waa Senelec filmé neen poti bi yóbbu leen ko ba léegi fii may wax ak yéen ba bisab tey bii may wax ak yéen jeudi le 5 septembre tey ba léegi poti baa ngi nii tey dina daanu wala suba dina daanu kenn xamut lii nag géej jim naru jur kenn xamul nu mu toll waa Senelec nag wax dëgg fa yàlla képp koo xamante ni rek yow am nga baat au niveau de Senelec ngir jëmee Rasulullah demal fa nga waxtaan ak ñoom parce que lii jéyee rek lay jur su fi daanu jéyee rek lay jur te comme ñoom ñoo am droit ak sañ-sañ ñëw génnee ko defar ko ngir jëmee Rasulullah képp koo xamante ni am nga baat au niveau du Senelec nga dem wax ak ñoom ñu ñëw génnee poti bii defar ko balaam fee jur jéyee fi ay njaboot kese fi dëkk ñii daan seen doole ñoo fi nekk ngir jëmee Rasulilaay courant kenn du ko caaxane kenn du ko foyee xaar ba mu def musiba ak njaaxum ba pare nag ñu soog di ñëw di lambari non nan waxante dëgg te yàlla tax poti bi mu ngi di am face rond-point Banditou Ziguinchor waa Sénégal ñëpp lay waxal nag mu ngi ni am face rond-point Banditou Ziguinchor poti bi suñ ko fi génnewut dina fi jur musiba ak jéeya ngir yàlla képp koo xamante ni gis nga sama vidéo bi ma vidéo poti bii fil yi nga xam ne mu ngi jëm direct si obtention bi wax leen ak Senelec ñu ñëw defar ko te yàlla tax filma neen ko yóbbul leen ko ñoom ñoo ko gën a gis filma neen leen ko yóbbul leen ko def na 1 an et demi mu ngi nii